واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه أجمعين. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu sante yàlla sunu borom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu aq di bal aq jëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa yoon bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te di ko ndokkeel tamit ci weeru tedd bi ñu dugg, rawatina bis bu tedd bii di màggalu soxna jaaratullahi Mariam, di ci ndokkeel jullit yépp it. di am mbégte bu baax ci jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal ci weer wu jot ñaari yoon, muy seen jataayu gàggantiku, di ko ànd ak boroom xam-xam yi ñu gën cee ràññee bu baax Sëriñ Mbàkke Abdourahman. gàggantiku nag niñ leen ko doon waxee mooy dañuy indi ay bind yoo xam ne dañ ci gàggantiku. xam nga daanañ indi ay tomb, waaye laaj yi dañoo jatt ba nga xam ne jullit yi dañuy bëgg a yittewoo seen diine, di fi indi ay laaj yu bëree bëri li fi ñëw ci laaj bëri na lool. mais mbokk yi nga xam ne ñooy soññee tamit ngir dégg gu ma sama laaj, nañ xam ne dañ koy toftale rek incha allahu rabbi. kenn ku nekk laaj boo laaj bu dee buñ mën a tontu incha allah danañ ko tontu. bu fekkee ne koor gi ñëw na it nag émission bi du am, waaye laaj yi nga xam ne moo fi ñëwoon njëkk koor danañ ko yéegal ci gàggantiku yi nga xam ne moom la ñu def ci biir koor gi, muy jataay yu fatwa yi, ndax Sëñ Mbàkke Abdourahman mii bokk na ci ñii teewee jataay yooyu, muy jataay yu fatwa yi nga xam ne dañ koy def ci biir koor gi, kon ñu bàyyi ko xel. su ko defee nag numéro bi ñu daa joxe rek ñu joxe ko, muy 78 689 28 28 ku am laaju diine boo ci yónnee incha allah Sëriñ Mbàkke Abdourahman dana ci jot ngir mën laa tontu. kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi jox kàddu gi Sëriñ Mbàkke Abdourahman mu nuyoo ñu jubli ci waxtaan wi. aouzu billahi min alsheytaan arrajim. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam. Sëriñ Abdul Ahad maa ngi leen nuyu di nuyu mbokk yi nga àndal yëpp, sëñ Abdul Xaadir, sëriñ Ba, di siyaare Cheikh Mouhamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom gën koo sàmm gën koo dëgëral, di siyaare mbokk jullit yëpp ak sëriñ Afi Busu Alimaam ak mbooleem waa daayiratu Muqaddamatul Xidma ñi taxawu liggéey bi. di ndokkeel mbokk jullit yëpp ci doon ko waxee ci weer wu tedd bi ñu nekk di weeru Sha'ban, bokk ci weer yi am solo lool yoo xam ne sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fonkoon na ko ba daan ci woor lu bari. dañ ko laajee ne ko lu tax li ngay woor ci Sha'ban doo ko woor ci weneen weer, mu ne weer la wu nit ñi sàggane, ndax daa nekk diggante weer yu tedd, diggante rajab ak ramadan, te ci la ñuy yëkkati wala boog dañ ci yëkkati jëf yi di ko yóbbu ci yàlla. mu ne man nag dama bëgg suñu yëkkati samay jëf fekk ma woor. jëri si nag fàttali mbokk yi ne weer la woo xam ne ku ci amee woon borub koor ci weer yu yàlla na xam ne fay ko jot na. mu soñ ci boppam soññ ci ñu njaboote ñëpp, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañu faral di am gànt, sañ nañu yeexee fay gi ba weer yi, waaye bu weer xasee dugg moom dañ ko war a fay balaa ramadaan a ñëw. ndax bu ramadaan ñëwee te fayuñ ko dañuy doon ñu sàggan, te bu ramadaan jàllee dañ leen teg ay daan ci fay gi, dañuy fay ba noppi tegaat ci ay daan. kon nag soññi njaboot yi ñu xam ne ku ci amee bor koor na ko fay, lu am solo la. sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ñu di la siyaar mbokk yëpp. mbokk mi dafa laaj mu ne kan ki nga xam nan mooy attaque ki nga xam ne dafa bàyyi farata ci faratay julli yi njëkk muy fas ab rakkaat. mooy li ñu waxoon fee rek, mooy ku fàttaliku ak julli te ne ci ak julli. bu fekkee rakkaat bi fasuwut day dagg julli gi fay gële. bu rakkaat bi fasoo mu dolli ci benn muy ñaar mu dagg julli. jërëjëf. laaj bi dafay laaj mu ne moom daal dafa yor ñaari soxna, benn soxna bi jël téléphone kenn ki daal di ci yónnee benn message borom kër bi, maanaam sàkku ci mu wàcc ko ba borom kër bi wàcc ko. ginnaaw bi mu yëg ne ki ci téléphone wujj bi kat la ñu yónnee message bi,
waaye ki ko yónnee du moom mu ne ndax pase mi day tàbbi wala déet. waaw borom kër bi bu fekkee moo bind ne wàcc naa diw. kam yéene wàcc tas na moom loolu mooy masa bi am Malik. kam yéene wàcc tas na foofu jum amu fi. yaa ngi dégg. ka ca desit jot ab leetar jot ab message bu wan ne ko wàcc nañ la. moom bu demee tribunal daanaka sama borom kër mi ngi nii moom bi la de wàcc na ma. tribunal day wéyal loolu. bu fekkee demul tribunal nag mu ne kon jublu mu woon fase mën nañu jàpp lu mu wax waaye kooku bu bëggee tas bu demee tribunal say bi day tas. ci téere yi dañuy jàng ñu ne ñoo am men anam guñ koy misaale ku am mati ak nogo yi. mu ne mati nogo yi ne naam mu ne ko fase naa la. dañuy wax ne mati tas na moom ndax mati la woo bëggoon ko tas bëggoon ko wàcc kon tas na. nogo yi bu demee tribunal ne man mii maa dégg saa nopp mu ne ma wàcc naa la. tribunal day wéyal loolu. waaye bu demee tribunal nag jàpp ne daa jaawale mu nangu booba sëy ba du tas waaye bu demee ci yoon zahir lay atte. te comme saxal na ne dégg naa mu ne wàcc naa la yoon day wéyal loolu. kon daal donte maanaam ñaari wujj yu jubóowut bu donte kee daa jël téléphone kee moom. jàpp naa ne sax nag fi mu ne nii yooyu daa mënta nekk sax nag ndax jàpp naa ne góor gu am fulu gu ne moom yónnee message rek ne la wàcc ma nga di ci wàcc rek jàpp naa ne ci faaw gëstu ko ak lu tax mu di ko wax. waaw ma jàpp ne yooyu dañ koy wax nii yooyu ci dëgg-dëgg moom nit ñi war nañoo weesu nit yónnee message rek nga daal di sukkandiku ci message. surtout message écrit. waaw bépp nga xam fu ne mën na faa jógee loolu mën na ci am. keneen mën na ko bind juum ci ci sit numéro bu ko bind xanaa nga xam kan la. waaw dafa jël numéro wujj bi bind ko ci mu jàpp ne rek moom. waaye jàpp naa ne koo xam ne sequ leen dara. bu jekkee-jekke wax la da nga ne ko waaw kii lu xew. gëstu jaar ndax daa wéradi. dëgg la de waaw xel mu ngi ko daal. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne waa ji kat moom dafa dugg ci biir jàkka ji mu fekk imaam maanaa di rukkoo maanaam mu bëgg a dab julli gi mu salaatul jamaa ànd ci julli mbooloo gi mu daal di rukkoo njëkk muy àgg ci sàppe si maanaam daal di dox ay jéego daal dox ay jéego ngir ànd ci julli gi muy laaj bu ne ndax julli googu mu rukkoo ba noppi dox ay jéego ngir ànd ci julli gi dana wàññi dara ci ak julleem wala déet. waaw xam nga gënutoon nag la gënoon moom mooy bu duggee ci jàkk li gën nga dem ba ci sàppe nga door a kabar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ngeen demee julli ngeen ànd ku dal bu ngeen dikkee lu ngeen fekkee ngeen julli lu leen rawee ngeen fay ko bu noppee kon la loor def waaye bu defee lii it nag te diggante bi mu dox ëppul ñetti sàppe day baax na waaw mu ne sax dafa jàpp ne imaam dafa nekkoon ci rakk bu mujj moo tax mu jëfe noonu waaye ginnaaw bi mu gis ne imaam jóg na mottali waat bu fekkee daal li mu dox matul ñetti sàppe loolu lu ñu jégg mu dul ñetti jéego ñetti sàppe ñetti sàppe waaw ñetti sàppe dëgg jërëjëf mu ne kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi maanaa mu leb ci téléphone boo xam ne maanaa daanaka sorewut ak liñ doon laaj léegi maanaam lépp ci crédit téléphone ba noppi bu koy fay ñu ko ciy dolli dara ci fay gi wala dara maanaam mu ciy dolli dara mu ne ndax loolu dara dagan. waaw déet bu dee loolu moom mooy li ñu waxoon léegi. waaw li ñu bi wax mooy li ngay leb ci crédit du xaalis ak mën a jokkoo nga leb loolu wax nañ ko moom. jërëjëf mbokk mi mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne ñi nga xam ne dañuy bénéfice léeg-léeg ci di sartante mu ne ñi nga xam ne dañuy bénéfice te bu ñuy bénéfice ci liñ leen di lebal duñ ci sartante lu leer dañuy joxe dara ngir ñu wal leen caa tegal dara ba noppi liñ ciy teg duñ ko leeral duñ ko tudd mooy ndax loolu dana dagan ci ñu bàyyi ba ñuy fay rek ñu ne ko nangam ngay fay wala déet. loolu leeru ci man de sëñ Blaat. waaw maanaam. mu ne. ndax dana dagan ci jullit bi. maanaam nit lebal ko dara. lam koy lebal xaalis ci xaalis waaw. lam koy lebal. du ci sartante ci ne nangam lañ ciy teg. waaye xam na ne buy fay moom dana ci teg dara. waaye ndax dafa war a leer ci buy leb lañ cay teg leer ci moom. xam nga dañuy wax ne. waaw lépp luñ xam. moom luñ sàrte yam saa bu nii fii xam nañu ko fële booy fay nangam ngay fay. moo ngi sartante ko ñu yem su boobaa nag loolu mooy aynu riba sëy la saa boo nee damay leb nangam waaye booy fay dañ ciy teg benn dërëm riba la. xam nga leb tuyaaba la ci nit ki seen tuyaaba rek.
saa bu ñu tuddee lépp tiyaaba lañ ciy seetlu saa bu ci amee benn intérêt bu dul tiyaaba maanaam loolu dëgg jërëjëf mbokk mi mu ne dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci waa ji mu dem ci ab médecin boo xam ne day jël dara ci yaramam mu ànd ak soxnaam ngir ñu xool ba xam ñoom ñaar kan moo ci mënta am doom wala soxna si la wala góor gi mu ne ndax loolu dagan na ci jullit bi mu def ko. loolu lu ko waral loolu buy am daa am lu ko war a waral. waaw ñàkkul xëy na dañoo sëy lu yàgg. waaw bu fekkee nag xeetu buntu faju la. ñuy gëstu ba xam lu tee seen am doom loolu dagan na. waaw bu fekkee anam dañ koy defee loolu islam tere nekku ca su ma dagan na moom. mbokk mi mu ne dafay bëgg nga day laaj ci jullit bi nga xam ne maanaam lan dafa wax ne lan mooy xeeti julli gi nga xam ne dañ koy julli muy salaatul ibrahim ci temps bu mujj bi la bëgg xam lan mooy ay sartam maanaam. waaw bu dee jëmmi salaatu gi de xam nga am na ay seex yu wute. bokk na ca allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majid loolu benn la ci. am na it allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid yëpp yu sax la. mbokk mi ndax dana dagan ci jullit bi nga xam ne dafa dugg ci biir jàkka ji fekk imaam sëlmal julli gi mu doon julli ndax dana dagan ci moom mu julli ñaari rakk njëkk muy julli farata moom ci moom. kay bu fekkee ne dawal yi mu jubloo wax. njëkk tamit waxtu woo xam ne mën nañ ko caa def. kay day julli ñaari rakk door a julli farata. waaw jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana war ci asaka alal yi ki nga xam ne maanaam majeurut gone la. mu ne ndax dana war ci moom li nga xam ne doon na ko ci baayam mu génn ci asaka ak bu ko dee génne nu mu koy génnee. waaw xam nga asaka ci alal la war. ajuwul ci ñàkk gone ak ku wér di xel bu amee alal it bu asaka at ma jotee da ci génne asaka. donte majeurut. moo tax Sayyidna Omar radiyallahu anhu daana wax ne nañuy yaxantu ci alali gone yi bala ko asaka lekk. gone gu ndaw baayam faatu bàyyi ko alal at mu jot ñu génn ci asaka. mën na am balaa màgg alal ji wàññi ko dañuy bëgg ñu ciy liggéey ngir alal ji bañ a gën di néew léegi nag ni ñu ciy génnee asaka mooy ni ñuy génnee asaka ci alal yëpp. bu dee xaalis la 2,5% la ñuy génne. mooy alal ji ba tey nisaab da nga koy diviser 40. bu dee alali mbay yoo xam ne mbayum nawet la 10% la ñuy génne bu dee mbayum noor 5%. bu dee ak jur xam nañ ko xar ak nag ci nekk lañ ciy génne. mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa dugg ci biir jàkka ànd ak imaam waaye kabarul kabarub arma mu ne ndax foofu tamit dolliwaat benn laaj ndax foofu tamit dafay tàqale naafila gi ak farata gi ci rukkoo bi wala ci sujjóot bi. sëñ laat ku kabarul kabar arma tàmbali ko julli maanaam julli mi ngi tàmbalee ci kabar arma moom lu mën a def te kabar arma na xam ne tàmbali ko julli. waaw bu dee ni ñuy rukkoo ak ni ñuy sujjóoti it farata ak naafila ñoo ci am. ñooy am waaw xëy na nag laaj bu am solo la ndax léeg-léeg nit ñi. am na ci ñoo xam ne bu ñu naafila la lañ jàpp ne lu ñu may yàlla daal la. waaw nañ xam ne bi nga kabaragut waragu la. waaye boo xasee kabar àggale ko ci nam waree da lay war. loolu moo koor ak naafila ñooy am sañ nga ne subut ma woor. waaye boo xasee woor amoo sañ-sañ ci dégg da ko dagg noonu ci lu ngànt. waaw ndax àggale ko fart la moom. tàmbali gi nag la ñu wax naan sunna la bu la neexee tàmbali bu la neexee bañ a tàmbali. waaye boo ko xasee tàmbali da nga ko war a àggale moom ci nam waree. mbokk mi mu ne daal dafa bëgg a xam dafa gis ne bu fekkee da nga am application Wave di fay su fekkee da nga koy scanner am na benn bonus bu ñu lay may su fekkee li ngay fay ëpp na 1500. mu ne bonus bi ñu lay may ci kaw nga fay dara loo jënd te jaare ko ci scanner lañ la koy may te loola ëpp 1500 lañ la koy may ci ngay door a am bonus mu ne ndax day laaj ba xam ndax loolu lan mooy ab atem. may kay bokk na ci gën a dagan sëñ la loolu marketing la xam nga. xëy na ñi bëgg nit ñi fonk jumtuwaay yooyu. ñooy def loolu mu ngi mel ne la station yoo xam ne ku jënd ci man essence. ma may la ticket boo xam ne dafa am oto wala ab moto bu may neexle bu mu rafetee ko bant
loolu ci mën a jaay la bokk. waaw lu ñu la may yaa ko moom. jërëjëf kii mu ne dafay laaj mu ne moom kat dafa takk benn jigéen ginnaaw weer rek mu yëg ne soxna si dafa ëmb. mu ne ginnaaw bu mu yëgee ne dafa ëmb lan mooy ab atteem. sëy bi dañ koy tas moom. ci saasa. ci saasa bu fekkee wéet nañ ñoom ñaar. ñu door koo tas. dañuy xool boo xam ku ko ëmbaloon. bu dee moom waa ji moo ko ëmbal. bu amee doom mën nañ ko may at. waaye nag doom ji doom moom doom ji moom kenn du ko jox sant waa ji sant ndeyam lañ koy jox. moo góor gi duñ donnante. bu fekkee ne keneen a ko ëmbal. ñu may ko mu wéet ak moom te yëgu ko araam na ko bu faaw. dañ koy tas dootuñ dencante ba nuy tukki loolu mooy mazhab Imam Malik. bu fekkee àgg na ci moom. waaw àgg na ci moom te kii ko ëmbal du moom. jërëjëf kii dafay laaj mu ne dara dagan ndax ci jullit bi nga xam ne ab ingénieur la muy liggéey ci banque boo xam ne maanaa doxaluñu jullit daal. waaw daal dimbalante ci bàkkaar daal. waaw wala taawanu alal ci mu lox doon borom bekku tere. daganut ab jullit muy dimbalante keneen ci bàkkaar. lépp loo xam ne lañ fay liggéey tegoo ci yoon. yow nga di jullit am xam-xam boobu bul jàppalante ñoom ci loolu. maanaam su fekkee ne daal moom day liggéey ci banque bi te lañ fay jëfandikoo dafay doon riba moom du dagan ci moom. déedéet bu fekkee nag banque la boo xam ne nii ci tërali ni maanaam defut lu ñu tere. parce que banque rek nekkul ni lépp bon. waaye bu fekkee liggéey defut lu ñuy tere. banque bi moom daa fexe ba li muy liggéey lépp tegu ci yoon. day jaay ak jënd wala yu mel noonu lay def. yu mel noonu su boobaa wala nga denc fa xaalis mu dencal la ko di la fayu li mu lay dencal. su waaw lu baax la waaye bu fekkee nag ne day jëfandikoo riba moom képp ku fay liggéey yaa ngi jàppalante ñoom ci riba. yasubillah ci bàkkaar yaa ngi jàppalante ñu ci bàkkaar. waaw kii mu ne dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa rey nit te bëgg a tuub ngir ñu jéggal ko bàkkaar bi te gis na ne xëy na daal man xatala nafsin bi xayri nafsin wala ku rey nit dañ laa war a rey naka lay def ba bàkkaar bi dañ ci moom mi nga xam ne dafa rey nit su fekkee attab lislaam amul foofu. waaw bu fekkee ne ñam rey seen mbokk baal nañ ko wala kam rey baal na ko. moom loolu wàcc na ko waaye nag kafaara war na ci ak tuub. kafaara war na ci ak tuub nag nga xam ne ñaawte fu rëy la. waaw ñaawte fu rëy kooku yaa yoon dem sawara waaye nag yërmande yàlla ak bu ko tubee tub gu sell borom xam fi jubbu nañ ci dañ ko baal. waaye nag tub gu sell bi ci des nag àqee ci war mu def ko. kii mu ne ki nga xam ne dafa sàcc alal yi kenn ba noppi bëgg a tuub waaye nag wax dëgg yàlla amut lu mu fayee alal ji. mu ne su boobaa naka lay def ba tuub gi dañ. ba tuub gi mat. waaw ba tuub gi mat waaw. benn. na xam ne alali jàmbur la. bor la bu ne ci loosam sukk ko waaja mayut. bu demee nag waaja ne ko baal naa la ko ngir yàlla mu wàcc ko. waaye fekkee baalu ko moom na xam ne mi ngi ci loosam. bu dundee bu dee da koy fay bu dee bala ñu ko miraas. nañ jaay këram fay bor ba. dégg nga sukk balut. gis nag mu tuub ñaawte fi mu def fas yéene ba mu ko defati. waaw kii mu ne dafay laaj képp mu ne moom bu fekkee dafa njaaloo ci soxna jàmbur ba noppi di jéggulu ci ndax day jéggulu ci borom kër ba mu jéggal ko njaalo gi mu njaaloo ci soxnaam wala nan lay def wala day tuub rek jëm ci borom. bu demee di ko jéggulu mu jël jaasi dóor ko nag musiba kenn ko tàllal ñaawte fu mu noonu kenn ko dem naa ko def naa nangam allahumma li ci borom wax fekkee ne xam na ne xëy na du jur lor te it xam na ne daa siif ndaw si andu ca woon te yooyu yëpp wóorul ndax boo ko waxee du gëm ni moom li nga ko waxee demee day jàpp ne ndaw si bokkut yéen ñaar ñu bon lañu def moo tax yu mel moom lu ci gën moom na tuub gu sell xam ne tooñ na yàlla tooñ gu rëy waaye nag dem naa ko def naa nangam soxna moom bu ko waxee ko amul sago boo tuub du ko nettali te boo mel ne musiba lay juraat waaw ki mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dafay xutba jigéen ji ba noppi takk ko maanaa ki nga xam ne maanaa dafa ñëw di labat soxna moom mi nga xam ne moo koy takk ndax dana dagan ci moom mu fasal ko boppam wala déet. déet xam nga kuy wut soxna seen laat ci ay kilifaam ngay dem. kilifa yooyu nag buñ la nee xëy na bu kilifa yi fas buñ la nee fatal na ko wala lenn yow ngay kilifaam. waaw masal tey nit mën naa takk doomi bàyyam yoo xam ne moom ñi fi nekk moo ci kilifa gi ay doomi bàyyi lañ te moom doomi bàyyi la ju fi ne
ñu war koo takk boobaa sañ na ko may boppam. waaye nag wuti seere def yëpp ñu war def yëpp. mbokk mi mu ne lan mooy gën ci ki nga xam ne dafay tukki maanaam ci mu wàññi walla mu matal ndax dana dagan ci moom mu boole jullik tusbaar ak jullik takkusaan ci kaw avion te mu xam ne waxtu takkusaan mën naa am dana ko fekk fa mu jëm. waaw boole ak wàññi day ki wàññi ak matal day ci mësa bu may ñëpp ci borom xooy dañoo wax ne dundal sunna su wàññi moo gën matal. donte da ngay matal am gëneelu mbooloo. bu demee ci jàkk yi da nga am gëneelu mbooloo. waaye nga beru julli sa dundal sa sunna moo gën. ñëpp loolu la ñu wax nga xam ne kon bu dee foo xam ne nag mën ngaa boole ñaar yëpp mën ngaa jiite julli si ñaar ak sëlmal su baax na da nga am julli nga sa sunna ba noppi am nga gëneelu mbooloo. waaye bu fekkee da ngay dem nag nekk maam moom da ngay bàyyi sa sunna moo tax ñoom dañuy wax ne mu beru te julli ñaari rakkaam wala ñi mu àndal ñu ànd fu mbooloo doon julli seen moo gën di roy ci ku dëkk ci dëkk bi. bi ci des muy. waaw mu ne nekk ci kaw avion di boole tisbaar ak takkusaan te bu ne takkusaan da koy fekk. waaw boole julli ci boppam ci mësab Malik fi ñu koy sañee. mooy tisbaar jot na nga war a départ te fa nga jëm ginnaaw timis nga fay àgg. kooku la ñuy wax ne mën naa jul tisbaar ak takkusaan door départ. waaye bu la leeree ne ci daruri yi takkusaan ngi àgg sax. doo boole da ngay nekk ba àgg nga julli ci daruri yi bu fekkee nag ci muxtaar rawatina loolu. kon daal li fi ñuy waxee nii mooy koo xam ne nii dafa ki mën a xaar ba àggalal mooy koo xam ne moom avion bi daa départ njëkk waxtu yi. parce que tey 1h30 la ñuy julli tisbaar ci misaal moom mu jógee fi midi. waaye dana àgg ci 6h nangam ci daruri yi takkusaan kooku dee nekk ba àgg mën naa nekk ba àgg julli ñaar yëpp wala ñuy tudde foofu jamu taaxir. dégg nga waaye bu fekkee leer na ko ne moom tisbaar fii la ko fekk muy waaj a dem te dana àgg fa mu jëm njëkk jant bi so na nekk ba àgg doon julli takkusaan. ba àgg moo gën. mooy ndax dana wér ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ñu àgg ci seeni tànk raxas ko fekk ñoom dañoo sol rek dalli plastique yi nga xam ne moo xew te du mas du doonut sang ñu jàppe ko sang mu ne ndax ñooñu seen julli gi dana dagan ci bu fekkee dañoo masaar kii boobu. waaw ci mazhab Imam Malik dàll yu ñu saña masa moom daa mi sart bu ci benn sart manqué da ko war a summi raxas tànk bi. waaw bu dee yii nag yëpp du der. mooy yi xew nii nga xam ne dafa bëri lool rek loolu la jublu waaw yooyu du der. te li ñuy wax ni der lay doon wax nañ ko ñaw. sart yi ñu xam la faaw bu dee loolu ci la ñu sañ ay kawas deesu ci masa deesul masa ci dàll yoo xam ne ay plastique la wala dàll yoo xam ne der la sax waaye laabut wala der woo xam ne dañ koy daj ay pont wala dañ koo kole yooyu deesu ci masa ci masa bi. bokk mi mu ne ndax dana wér ci julli ci benn tëni boo xam ne maanaam mbooloo mi ñoo ko bokk ñoom ñi liggéey foofu yëpp daal ku ñëw di julli rek moom ngay sol julli ci. mu ne li ci am solo mooy ndax lu laab la bu leeree lu laab la. te mën naa muur farata yi ñu war a muur. loolu dara nekku ci. jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana dagan ndax njàpp mi dana wér su fekkee dafa jàpp ci ndab loo xam ne gis na daal ndab li dafa am laaj ju ciy xeeñ raxas na ko ba sonn nag waaye jëmmi ndox mi xëy na mën naa am xeeñul waaye ndab li daal moo xeeñ ndax bu ci jàppee dana wér. waaw dañuy wax ne xet gu naqaree dindi. dañ koy jéggale. xet gu naqaree dindi. waaw xet gu naqaree dindi dañ koy jéggale. même boobu boo ko doon fóot mu am xet gu ci ne nga xam ne maanaam fóot nga fóot siir la mu des di xeeñ. xetuk sobe la jéggal lañ la ko. caf ko gi la lañ du jéggale. bokk yi mu ne lan moo gën ci naafila ci diggante timis ak gee wala ginnaaw gee moo gën. déet fu ci nekk daa am naafila gu ñu fay def. ginnaaw timis daa am naafila boppam. ginnaaw gee am naafila boppam yëpp a gën. yëpp a baax. waaw yëpp a gën. waaw yëpp a gën waaw. jërëjëf bokk yi mu ne fan la yéene di tàbbee maanaam ci biir julli gi ak ndax dana wér ci ñàkk ràññee yéene ci booy julli masalan nga wax ne maa ngi yéene julli takkusaan. waaw xam nga yéene seen daal nit ñi niñ ciy demee. niñ ko demee daal da demewul noonu. jëf daanaka mënta am te yéene amul. masalan tey bi takkusaan jotee. ñu dégg ñu nodd mu nga jóg dem jàpp ba set. dem ci jàkka ja. ànd ak nit ñi julli wala nga ñëw teg sa sajaada julli loo jublu loolu mooy yéene ji yow jublu takkusaan moo tax a jóg. jarul ràññee waxtu wi.
déet xam nga waxtu moo ràññee boppam ndax bi nga xamee takkusaan jot nga jóg di xam nga ne takkusaan ngay julli bu fekkoon ne da ngaa jàpp ne tisbaar a jot sam xel jaawale nga du nelaw ba yow jàpp tisbaar du nodd daal di dem jàpp julli tisbaar fekk julliwul nga tisbaar boo julli ko baaxut waaye bu fekkee xam nga ne waxtu yu moo jot ñu ne kii la nga ne may leen ma jàpp nga jàpp ñu àndu julli te takkusaan nga yéene fan lay duggee tamit loolu te xam nga yéene mooy fi yëg nit kaa ànd ak sagom bi muy tàmbali di kàbbar xam na day julli loolu mooy julli la yéene xam nga fi ñuy waxee yéene ci misaal kiy jàpp ak kiy jàngu xam nga kuy jàng am na waxee da nga sëlmu raxas loxo tànk yi waaw loolu mu wutale kii day yéene set ki yéene laab yow bi ngay def nii da ngaa yéene sobe set ci nga bëgg a tàggale ko kii farata ji yàlla gàll ci loosam ci waxtu wii la bëgg a teggi fii ak loolu la jàpp xam ne yéene na gis ñoo xam ne dañ naan bismillah fas na ma yéene julli waaw dañuy wax ne képp koo xam ne am xelam daa bon nag ba nga xam ne bu ko waxut xelam dal kooku may nañ ko mu wax ko waaye tudd yéene ci lamiñ moom du asu ci sax masha Allah jërëjëf sëñ bi xam naa laaj yi ñu fi jotoon jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi jërëjëf sëñ bi xanaa dellu di sant mbokk yi bàyyi xel jotaay bi wax dëgg laaj yi wane na ne yitte woon nañ jotaay bi ne ne it diina ñor na leen ñu ñaan suñu borom jariñ ñu te jariñ leen ñu ngi jégalu ñëpp wala ñëpp ak nag di ñaan yàlla weer yu tëdd yi ñu dëgmal Ramadan ak yi ci topp ñu fekk ko jàmm yàlla defal ñu tawfeex ba li ci yàlla diggee lépp ñu mën koo def te lim ci diggee it lim ci digle ñu mën ko def lim ci diggee mën ñu ko may ñu ngi gërëm ñëpp di siyaare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci laabire gi ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa dëgëral kàttanal la wéral la ba li nga yéene nit ñi ci sa xam-xam ak tabe gi nga xam ne tabe nga suñu borom fay la ko bu baax a baax mbokk yi nga xam ne tamit ñoo ñuy topp wax dëgg yàlla liñ fiy yónnee ci ay laaj bëri na bëri goo xam ne foo ko takk weesu na ko topp gi ñu topp émission bi it ak yitte yi ak ñaan gi ak yóbbante gi ñu yóbbante ci yow ay ñaan ak i sant it foo ko takk weesu na ko ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm loolu rek mooy yéene ci ngir mbokk yi mën a jariñu ci seen diine lu leen jariñ fii ak fanu jëm kon mbokk yi ñu doon topp lii ma doonoon seen jataayu gàggantiku ñu ngi leen di jox dig daje wala ñu ngi leen di dig ab daje ci suñ beneen jataay fàttali leen tamit numéro bi nga xam ne mën nga cee jaar su fekkee ne da ngay yóbbante ab laaj muy 78 689 28 28 78 689 28 28 ñu xam ne daayira Muxaddamatul Xidma taxawaay bi nga xam ne am na ko ci koor gi muy waxtaani diine yi ak iftaar yi muy ndogu yi nga xam ne dañ koy def mbooloo lu man 4 junni nit daje ci jumaa ji ak waxtaan yu am solo yi dana tax ba biir koor gi émission gàggantiku bi du mën a jàll waaye laaj yi nga xam ne moo des ci yiñ tontuwut nii ñu ngi ñaan seeni borom tamit ñu topp ko ci fataawaay yi nga xam ne mooy njëkk ci biir koor gi incha allah lépp loo xam ne tamit jeexut soobee yàlla it bu ñu waree yeneen gàggantiku yi di ñëw dinañ ko ci tontu. ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Abdul Xaadir Bousso mi doon réaliser émission bi ak sëñ Bàcc Ba sëñ Ablaye Lo mi ñuy jàppale ci liggéey bi di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ak taysiir yóbbu ñu ci koor gi ak jàmm ñu génn ci ak jàmm te matale ponk yépp te bañ ci am benn ndok barkati Xaadim Rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. waj'alhu maskana xurujin min dulam linnuuri wakfi anhu kulla man dalam